mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci taamu ngeen taamu Shawiba TV ngir di ko wettali ko am nañu mbégte lool nag dellu si ci seen émission laaj ak tontu di émission boo xam ni macha allah semaine bu nekk yéen a ko yàkkamti di am nag talaata bu nekk ci waxtu bi fii ci seen chaîne préférée laaj yi ak tontu yi mbokk yi li fi rot si bari na lool waaye ku ne xam na ni émission dafa am temps bu muy jël kon ñu jukki ci rek ñett yoo xam ni dañ ci ànd ak ki ñu ci daan àndal te mooy imam Mouhamadul Bouchri Sall bu Serigne Abbas nekk fële ca Dubaï nekk fa imam di borom xam-xam di ko jàpp ni macha allah waxtu jot rek ci fuñ ko soxlaa toog na di ñu xaar loolu nag mbokk yi bu ngeen ko mënee am ñu sant ci gërëm ci suñu techniciens yu xarale yi nga xam ni bu ñu jàkkaarloog imam day mel ni ci benn salle la ñu nekk te ku ne xam na ni Dubaï ak Dakar ay junni kilomètres moo fi dox kon ñu sant leen gërëm leen. mbokk yi dañuy nuyu imam dugg ci waxtaan bi imam asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu oustaz Ndiouga Mbengue ñu ngi lay ziyaara bu baax di ziyaara képp koo xam ne rek mi ngi yeewoo foofu ci Shawiba TV di ci jiital kilifa gi Serigne Abdul Fattah Sall wante di ziyaara képp koo xam ne rek yaa ngi foofu ci goxu Sénégal di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf imam laaj bu njëkk mi ngi tukkee ci benn mbokk nee na moom dañ ko ni islaam jullit bi sëñ te weesu ñeenti soxna te ñu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na lu ëpp ñeenti soxna loolu nuñ ko mën a leerale. Oustaz Ndiouga wàllu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp ñeenti soxna loolu maanaam dafa am loo xam ni yàlla daf koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa am mbir yoo xam ni yàlla daf koo araamal ci moom daat koy daganal jullit ñi lu ci mel ne sarax dafa araam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram dagan ci jullit ñi am loo xam ni dafa araam ci jullit ñi dagan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci denc lu ëpp ñeenti soxna denc lu ëpp ñeenti soxna nag yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuha nabiyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahun wa ma malakat yaminuka mimma afaa allahu alayk wa banaati ammika wa banaati ammaatik wa banaati xaalika wa banaati xaalaatika allaati haajarna maak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiy in araada annabiyu an yastankixaha xaalisatan laka min duni almuminin yàlla def ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow yonent bi yow yonent bi man yàlla maa la daganalal maanaam dama daganal di la ñeel maanaam ñun ñoo daganal di la ñeel sa soxna yi nga xam ni jox nga leen can ak ñi nga xam ni yaa leen moom muy jaami xam nga inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu aleyk maanaam jaam yi nga xam ni yàlla moo la ko jox nga jële ko ca ger mu ànd ak alal jënga jël indi ca ger yàlla moo la daganal tamit mimma afa wa banaati ammik daganal naa la sa doomi say doomi bàyyi tax yu jigéen wa banaati ammatik man yàlla daganalal naa la sa doomi bàjjan yu jigéen wa banaati xaalika sa ay doomi nijaay yu jigéen wa banaati xaalaatika ak say doomi tànta yu jigéen allaati haajarna maak ñi nga xam ne nag ñoo gàddaay ànd ak yow kon léegi ñi nga xam ni gàddaayuñu dañoo araam ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di labat ummu haani mooy magu ali doomu abi taalib la doomu
doomu bàyyi taxam la te xam nga yàlla ne ko banaati ammik wante nag dafa ne ko allaati haajarna maaka ñi nga xam ne ñoo gàddaay ànd ak yow te ummuhaani gàddaayul far nag yàlla wàccee aaya daal ni allaati haajarna maaka maanaam ñi ma wax ni mooy ñi nga xam ne ñoo gàddaay wante ku gàddaayul moom xëy na loolu mooy aay loolu mooy ku gàddaayul bokkoo ci kon gis nga yàlla ni mu daganaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg rek néewu ko yamal ci lii wala yamal ci lii maanaam dagan na ci yow ngay takk yemul foofu de wamraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabiyu an yastankihaha maanaam ak nit koo xam ne jigéen joo xam ne dafa ñëw jigéenu jullit bu ñëw ni man yaa rasulallah may naa la sàmm bopp foofu moom ci sëy bi ci saasi bu fekk yonent bi d'accord na ci sëy bi day daal dagan saasi day nekk soxnaam amul kilifa guy may amul càng amul dara kooku yàlla yonent bi la ko jaglee moo tax yàlla daal di wax ci mujj gi xaalisatan lak lii moom yow dong yaa ko moom min dunil muminin jullit ñi bokkuñu ci kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc lu ëpp ñeenti soxna ba pare daal di am soxna soo xam ni daf koo may boppam kooku moom moo ko jagoo kooku nag Ibn Abbas nee na mooy Maymuna la yonent bi mujjee takk denc soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Khadija la jëkk a denc Khadija génn àddina après mu denc Aïcha après déedéet dafa denc Khadija ba mu denc Khadija mu teg ci Sawda génn àddina après mu daal ci teg Aïcha radiyallahu anha wa an jamii ummahatil muminin après Aïcha mu teg ci Hafsa après Hafsa mu teg ci Zeynab bint Xuzayma maanaam Zeynab bint Xuzayma après Zeynab bint Xuzayma mu teg ci Hind te mooy Ummu Salama lañuy wax Hind après mu daal di teg Zeynab bint Jahsh après Zeynab bint Jahsh mu daal ci teg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam Zeynab mu daal ci teg Juwayriya moom it jaam la woon bu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Dihyatul Kalbi la woon jaamu Dihyatul Kalbi wala kenn ci saxaaba yi après mu daal def mukaataba yonent bi fayal ko daal koy jël soxna Juwayriya après Juwayriya mu daal di teg Ramla mooy Ummu Habiba après Ummu Habiba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci teg Safiya bint Xuyay ibni Axtab Safiya bint Xuyay ibni Axtab moom yonent bi jaamu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daf ko gore gi nag càng mu def gore muy cangam après Safiya bint Xuyay ibni Axtab mu daal denc nga xam ne mooy Maymuna bintul Xaaris Maymuna moom nag moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee jël ci soxna ala kulli xaal sëñ juga tontu li muy ba gudd maanaam te dafa war a gudd ndaxte fokk rek ñu leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam ak tamit lu tax mu paase ñeenti soxna dafa bokk ci li nga xam ni daf koo jagoo yàlla daf koo daganalal ba pare araamal ko jullit ñi hada wallahu aalam. jërëjëf imam ci tontu bu am solo boobu mbokk yi kon yéen a ko gisandoo ma fàttali leen ni yéen a ngi ci seen émission laaj ak tontu kon dañuy jàll rek ci ñaareelu laaj bi seq ko ak imam incha allah. imam ñaareelu laaj bi mi ngi jóge ci benn mbokk moom nee na li mu bëgg a xam mooy lan moo tàqale sarax ak azaka ndax sarax ak azaka ñooyam ak bu fekkee yamuñu lan moo leen tàqale. al ustaas ñu ko wàllu azaka ak sarax. seen différence ñoom ñaar maanaam seen wuute am nañ ay wuute azaka buñ ko dee xamle ci sharia mooy attaabudu lillahi bi ictaai ma awjabahu llahu azza wa jal min anwaai zakawati ila almustaxiqin xasaba ma bayanahu sharcu loolu mooy lan maanaam azaka mooy jaamu yàlla goo xam ni
day nekk joxe li nga xam ni moom la yàlla farataal ci anamu azaka yi loolu nag génnee ko joxe ko ci ñi nga xam ñoom ñoo ko yeyoo loolu nag teg ko ci ni ko yàlla tërale sarax nag mooy attaabudu lillahi bil infaaqi min almaali min gayri ijaabin min alshar attaabudu lillahi bil infaaqi min almaal min gayri ijaabin min alsharci maanaam loolu mooy lan maanaam daal ak jaamu yàlla goo xam ne nit ki da koo def génnee alal wante nag du nekk ci anam goo xam ni anam gu war la bu ko defee nga dem maye ko nga maye ko léeg-léeg nag as sadaqa dañ koy tuddee az-zaka maanaam az-zaka léeg-léeg ñu bëgg a wax az-zakatu daal ni as sadaqa loolu ci arab lay doon moo tax da ngay dégg yàlla ni xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha loolu moo lay wan ni kon sadaqa boobu mu wax azaka la jub ak tamit yàlla nee na innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil juróom-ñetti catégorie yi la yàlla wax ni nañ leen jox azaka seen différence ñoom ñaar nag maanaam azaka dafa am ci loo koy génnee maanaam xaalis or xaalis jur ak marchandise bu ñu teg di ko jaay ak loo xam ne dafa génn ci suuf ak yu mel noonu sarax nag kenn charte ci dara mën ngaa sarax nu la neex mën ngaa dem root sa ndox nga sarax xam nga ndox azaka amu ci mën ngaa jël sa ndox nga sarxe ndox sax boo seetloo ñëw na ci xadis moom moo gën kon gis nga azaka dafa am ay matières yoo xam ne moom la yàlla nañ ci joxe azaka ni comme ni ma ko waxee or xaalis jur bu ma nee jur nag mooy giléem nag xar bëy ak lu ñu teg di ko jaay marchandise bu ñuy jaay ak tamit loo xam ne dafa génn ci suuf te loolu lépp kenn charte sarax mën nañ koo def mën nañoo sarxe lu ne bokk na ci seen wuute tamit mooy azaka dafa am heure boo koy génnee te boo koy génnee tamit dafa am maanaam dafa am quantité booy génnee ci azaka xam nga ko war a génnee azaka koo xam ne sa xaalis sa azaka ñaar fukki junni la nga daal di génnee 1 million ko 1 million bu ñaar fukki junni yooyu donc mooy azaka ji li ci des kooku leneen lay doon sarax te sarax nag moom kenn wutalu ko période xam nga azaka dafa am période boo koy joxe mooy boo amee at sarax nag moom kenn wutalu ko période boo koy joxe kenn newul tamit quantité bi rek nga war a sarxe bu la neexee sa alal jépp nga sarxe ko kon gis nga bokk na ci wute diggante azaka ak sarax azaka nit ki bu ko jooxewul am na mbugal mu ca yàlla dël mooy te lu xadis boobu mi ngi ci xadis mi ngi ci muslim muy xadis abi hurayra mooy fii yàlla di waxe maa min saaxibi dahabin wala fidda laa yuaddi xaqaha illa ida kaana yowm alqiyaama ba xadis bi jeex xadis bu gudd la kon gis nga yàlla dafa dël ci ku génnewul azaka bu dee sarax nag moom heure maanaam bu la neexee nga bàyyi maanaam même kuy bëgg a sarxewul tamit loolu dara néew ci en tout cas azaka ak sarax am na ay différence yoo xam ne yu bare bari bu nekkee di ko lim dañuy ragal tontu bi xaw a maanaam jël temps léegi nag wàllu xaalis ma la dégg naa nga ni wàllu est-ce que ku majeuragul dina génne azaka boroom xam-xam yi nee nañu xaqun maaliyun maanaam azaka àq la joo xam ni attey azaka ci alal ji la aju wante ajuwul ci ki ko moom lu dul ni bu fekkee ni ki ko moom
gor la su set wecc goo xam ne ab julit la wante bu dee ci wàllu majeur ku wàllu ci bu dee ci wàllu majeur ak ci wàllu xaleele loolu seetuñ ca azaka maanaam bu fekkente ni xale bu ndaw a ndaw ku majeuragul wala koo xam ni xel mi neexul dof par exemple moom moo am alal ju bare kooku alal jooje dañ ciy génne azaka imam Malik gis na loolu imam Shafii loolu la gis imam Ahmed ibn Hanbal imam Abu Hanifa rek moom moo wuteeg ñoom foofu wante loolu mooy li gën a wér fi ñu ko teg mooy yàlla wax na ci alquran daan ni xud min amwalihim sadaqatan min amwalihim la wax seen alal ñoom sadaqatan tutahiruhum biha kon gis nga yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jëlal ci seen alal ji ñan jullit ñi newul xale wala mag ku ci am alal rek ñëw na ci xadis abi dar xadis Muaz lay wax ibni Jabal ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni Yaman dafa ni ko maanaam gannaaw buñ la wuyoo ci wàllu maanaam shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ak ci joxe julli nga nang leen xamal ni yàlla farataal na ci ñoom azaka dañ koy jële ci seen ñi nga xam ñoo womal di ko jox ñi nga xam ñoom ñoo ñàkk moo tax bokk na sax ci différence yi nga xam ni diggante azaka ak sarax mooy ni koo xam ni danga woomal ku woomal kenn la jox azaka te ku woomal mën nañ laa sarax naka noonaat azaka deesu ko jox papa wala yaay wala doom wala sët kenn du ko sarax nag mën ngaa sarax papa mën ngaa sarax yaay mën ngaa sarax sët kon li gën a wér foofu mooy azaka ajuwul ci ki ko moom mi ngi aju ci alal ji ci boppam ak ku ko mënti moom même bu fekkee ne def la day génne azaka ñëw na ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne koo xam dafa yar jirim na commerce ci alalam bala koo azaka lekk wante xadis boobu Tirmidi solo na ko wérul maanaam kenn wérulu ko dafa am nañ koo jam kon xadis boobu duñ ko wante dañ koy wax nii rek ndaxte loolu siiw na ñu koy wax ala kulli xaal yaakaar naa sëñ Juga tontu boobu leer na wallahu aalam jërëjëfati imam tontu boobu leer na am na solo mbokk yi kon duñ def rek lu dul jàll ci ñetteelu laaj bi imam ñetteelu laaj bi te boobu la ñuy mujjee incha allah moo di mbokk mi def ni yonent yi mboole seen ñaata lañu ak itam kan lañ ci njëkk a yónni. Oustaz Ndiouga wàllu yonent yooyu nga xam ni ñu baree bari dañuy wax ni te loolu lañ ko jëlee ci xadis Abi Dhar ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kam adadul anbiya wa rusul maanaam yonent yi ñëpp boolee ñaata lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent yooyu kat téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent lañ ci yonent mu ni ko kamir rusulu minhum maanaam rusul yi ñi nga xam yàllaa leen yónni ñooñu ñaata lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni ko 313 jammun gafir yonent bi Abu Dhar laaj ko ni ko kan mooy ki njëkk ci yonent mu ni ko Aadam wante xadis boobu boroom xam-xam yépp dañ koo jam boroom xam-xam yépp benn waay bu ñu naan Ibrahim ibn Hisham al-Ghassani da cee nekk te kooku ku ñu xam la ci wàllu ñàkk jël xadisam kon xadis boobu fenn la wérul kooku nañ ci bàyyi xel bu baax a baax amul kenn ci ñi nga xam ne ñoo tuxal xadis indil ñu ko lu dul ni rek xadis bi jam na ko daat ni wérul ñëpp ko jam ñëpp Ibnul Jawzi sax moom daf koo def ci mawduaat yi maanaam daal ni lii kat lu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daal ni lii moom dañ koo sos nekkul xadis bu wér kon daganul ñuy jël xadis boobu di ko
di ko gëm wala ñu koy jël ndaxte kenn wérulu ko maanaam càllale gu lompañ la lool isnaaduhu daifun jiddan jiddan ibnul jawzi da ko def ci mawduaat yi daan ni innahu makdubun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam boo ñëwee nag ci kan moo jiitu ci yonent yi maanaam Adam moom yonent la laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko est-ce que Adam yonent la anabiyun huwa mu ni naam nabiyun mukallam mu ni Adam yonent la boo xam ne yonent bu yàlla waxal wante nekkul ku ñu yónni ki njëkk a yónni ki yàlla njëkk a yónni ci yonent yi mooy yonent yàlla nuux nag la ñuy tuddee aadamu saxiir aadama bu ndaw la ñuy tuddee loolu ndax yàlla dafa ni ci nuux wa jaalna zurriyatahu humul baaqin njabootu yonent yàlla nuux ñoom ñoo fi nekk ba léegi nag nuux yàlla dafa ni inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wannabiyina min baadihi xam nga newul kama awxayna ila adam wannabiyina min baadihi dafa ni inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuux la jëkk wax daani wannabiyina min baadihi kon nuux moom la yàlla jëkk yónni ci yonent bu fekkente ni wàllu ki yàlla jëkk yónni ci moom la bu dee wàllu nag ab yonent yëpp rek nga xam ni bu fekkee ab yonent jumlatan aadama alayhi salaatu wasalaam yonent la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wante nekkul yonent bu yàlla yónni moom ci nuux la commencé comme ni mu ñëw ci ay ahadis yi nga xam ni ay ahadis yu wér la amaa nag maanaam 100,000 124,000 yonent yooyu xadis abi zarra kenn wéralu ko ak tamit 300 yi wax wante nag am na ñaar fukki yonent ak juróom yoo xam ne yàlla tudd na leen ci alquran al karim loolu moom leer na nañ ñi yaakaar naa ni kon sëñ Juga leer na tontu boobu leer na wallahu aalam. ñu sant ko gërëm ko jaajëfal ko moom imam Mouhamadul Bouchri Sall nekk depuis Dubaï. ci temps bi nga xam ni macha allah ñi ngi koy jël ci moom ku ne xam na ay activité am ay occupation mu xat lool waaye nag jox nit ñi xam-xam jar na li nga xam ne moom lay def kon mbokk yi dañ leen di sant gërëm leen yéen itam xam naa ni tënk bi rek kon mooy képp koo xam ni macha allah am nga ay laaj yoo xam ni bëgg nga mbokk mi tontul la ko jaaral ci numéro bii nga xam ni techniciens yi ñu ngi koy jaarale noonu ci suuf. muy numéro boo xam ne tam ànd na ak WhatsApp waaye li ma daan wax rek mooy yow mi seetaan émission bi am ci mbégte bala ngaa dem bësal ci cloche bi waaye email commentaire loolu dafay tax lépp lu ngeen yittewoo rek ñu gën cee mën a taxaw waaye ki nga dendal te abonné wul moom itam abonné ko lépp lu jaar ci Shawiba TV dana ko fekk ci téléphone am sant ak ngërëm ñeel na leen di leen jox dig daje talaata bii di ñëw ci seen émission laaj ak tontu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.